salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi tey dinañ wax ci benn programme bu am solo ndax ñun ñëpp fi mu toll nii ñu ngi utiliser lu mel ni ay Google Drive ay Dropbox wala yeneen service yu mel noonu ngir denc suñuy données ci internet bi. am na ñoo xam ne dañuy préférer utiliser yooyu noonu am na ñoo xam ne dañuy préférer daal di defar seen ba su bopp di ko si denc waaye bu mu si mën a doon programme bi ñuy utiliser tey mën na laa jariñ. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. tey programme bi ni gis mi ngi tudd CryptoMator. CryptoMator lan mooy liggéeyam mooy bu dee da nga am ay xeeti données yoo xam ne du nga ko bëgg a denc ci internet bi wala nga yor sa cloud bopp bëgg see denc te bëggoo keneen mën koo lire moom day jël données yooyu noonu daal koy chiffrer nga xamante ne saa soo ko soxlaa rek yow moom nga koy mën a lire. dinañ ko tester ci OneDrive nga xam nu muy doxee noonu tamit nay doxee ci Dropbox wala yeneen yi nga xam ne bokkut ak moom. programme bu am solo la tamit rawatina bu dee yow dangaa yor comme da ngay utiliser lu mel ne Nextcloud wala yeneen service yi nga xam ne yow yaa ko defaral sa bopp te leeru la ba xam sécurité bi demee na noonu wala déet wala ngay utiliser service yoo xam ne leeru la benn pirateur bu ko piraté woon dina mën a am si données yi da nga koy utiliser ngir keneen mën a bañ a lire say données. site bi moo nekk ni CryptoMator.org fi ngay dugg. boo ci duggee di nga gis téléchargement fii nga cliquer ci boo si cliquer automatiquement dina tester fan nga koy utiliser bu dee Windows la mu ne la nga télécharger ko bu dee Linux la tamit dina la ko indi nga télécharger ko bu dee ci Linux bi wala Mac yii yëpp mën nga koo télécharger. gratuit la bu dee da ngay utiliser machine waaye bu dee Android wala iOS bu dee da nga koy utiliser il faut nga jënd licence. da ngay paye ñu jox la benn licence boo xam ne moo lay mën a may nga utiliser ko ci sa téléphone waaye bu dul loolu gratuit la ci Windows Mac wala ci Linux. comme bu dee Linux la exemple boo ci duggee fii da nga mën a télécharger ab image bi moo gën a simple bu wàccee da nga koy ubbi rek da nga ko mën a utiliser comme ni nga ko utiliser ci Windows bi ndax interface yi ñoo bokk. da ngay def téléchargement nga gis ne mi ngi commencé télécharger fi mu toll nii. bu ñëwee ci téléchargement nga koy fekk nga installé ko nan nga koy installé lu yomb la comme moo nekk nii ngay cliquer ñaari yoon ci kawam nga gis ne fii mu ne la installé na nga ko ba pare damay def réparer rek pour nga gis ni muy doxee ngay def wii nga gis ne lu yomb la pour nga kii ko nga installé ko noonu nga koy continuer ba mu jeex. bu ñëwee mën nga ko bañ a gis fii nii bu dee gisoo ko ci écran bi sa bureau bi boo ko ci gisut boo bësee ci Windows bi nii da nga gis CryptoMator si diggante bi si kaw ni nga toxal ko yóbbu ko wala nga utiliser ko fii wala plus mën ngaa def lu mel ne comme mu ouvrir emplacement bi mu nekk nga def clic droit ci kawam nga envoyé ko. bu dem ci bureau bi moo nekk ni pour ñu mën ko utiliser bala ñu koy utiliser dama yor fii benn Google Drive fii nii amul dara fi mu toll nii ba linkale ko ak sama machine xam nañ programme yi ni muy doxee dama koy wàcc sama machine wala sama téléphone dugal sama compte après mu jox ma benn espace boo xam ne saa su ma fa duggee rek lu ma fa dugal automatique da koy indi ci internet bi fii nii ci Google Drive bi. bu ma ko téléchargé comme wàcce naa ko sama machine ba pare di nga gis ne espace bi ma jox saa su ma demee ci machine bi sa PC da ngay gis ne du jox na ma fi benn espace Google Drive 15 giga yoo xam ne mën naa ko utiliser. da ngay gis ne fii amul dara fi mu toll nii su ma duggee mon drive gisuma ci dara lu may kii léegi damay dem jël benn image comme bi ma copier ko su ma ko copier ma dellu. maa ngi ci fii nii ci Google Drive bi pour lii laa fa bëgg a denc ma collé ko su ma ko collé buñ xaaree tuuti
mais gis ne dinañu ko officiel fii ndax da koy synchroniser yóbbu la ko ci cloud bi. ñu xaar tuuti naa dugg drive ngay gis ne image bi moo nekk nii. image bi da ngay gis ne man mën naa koo lire, keneen bu amoon accès sama compte dina ko mën a lire. bu dul loolu waa Google wala ñeneen ñu bokk ak ñoom Microsoft yi ñu utiliser ñoom dañuy chiffrer données yi nga xam ne moom ngay denc fii, waaye xeet bi ñu koy chiffrer nan lay demee ñoom ñoo yore clé yi, ñoom ñoo yore caabi, maanaam bu ñu bëggoon am accès ci image bii nii doon dinañ ko chiffrer mën nañ ko. léegi man bu dee damaa bëgg a denc comme image bii ma yore wala fichier bii ma yore wala moo xam ay mot de passe wala yu mel noonu te bëgguma keneen mën see am accès du Google du beneen nit koo xam ne dafa pirate sama compte wala serveur yi ñu pirate ko tasaare kii nan laay def. dañuy dem ubbi ci CryptoMatic installé nañ ko ba pare dañuy dem ubbi programme bi. ñu xaar tuuti mu ngi ubbeeku. suñ ko ubbee ngay gis ne doo fekk fii dara bii nga gis ni maa ko doon jéem a test fii nii doo fekk fii dara, nii lay mel. interface bi simple tamit la yore. da ngay def ajouter un volume chiffré fii nii boo ko cliquer da lay wax ne ndax da ngaa bëgg a créer benn coffre wala da ngaa bëgg a def ouvrir. créer mooy boo commencé utiliser créer benn mu chiffre say données. ouvrir bi mooy xëy na dem nga ci beneen machine wala yu mel noonu nga bëgg a utiliser yi nga xam ne chiffré woon nga ko, ouvrir bi ngay jël. dina testé ñaar yëpp. dañuy def créer fii nii mu ne la jox ko benn tur comme coffre bi nañ lay tudd, ñu koy jox mu tudd sunu sécurité exemple def suivant. mu ne la fan la koy denc. da ngay gis ne boo utiliser ay OneDrive wala ay Dropbox yu mel noonu mën na koo détecter automatique lien kii bi fi nga xam ne foofu la ko war a denc. bu dee da ngay utiliser OneDrive mën ngaa cliquer fii, waaye xëy na sa machine wala yeneen mën nga koo utiliser ba pare du comme emplacement bi mu gis baaxul wala yu mel noonu. damay utiliser pour mu gën a leer emplacement personnalisé nga xam ne damay dem duggal sama bopp OneDrive wan la nan lay doxee. naa def choisir dañuy demaat sa PC ngay gis ne 15 giga yi ñu Google jox moo nekk nii. ñu dugg OneDrive dara nekkul fii nii. mën ngaa def sélectionner dossier bi automatique wala ñu créer benn dossier bu bees dugal ko ci. comme mën naa créer benn dossier bu bees tuddee ko sunu sécurité. su ma créer dossier bi tuddee ko sunu sécurité ma ubbi ko ne ko sélectionner dossier bi nii fi laa koy denc. suivant nga xam ne dossier boobu noonu mi ngi ci Google Drive bi lu ma fi dugal rek automatique day dem. mu ne la jox ko benn mot de passe. mot de passe bii nii mooy chiffrer sa coffre bi mooy mot de passe bi nga xam te ne mooy tax keneen du ko mën a utiliser. dafa war a nekk mot de passe bu dëgër, mot de passe boo xam ne kenn du xam lan la ndax keneen koo xam dina mën a xam lan nga ci denc. comme mën nga koo jox mot de passe boo xamante ne da ëpp 8 caractères am ay symbole ak yu mel noonu yooyu yëpp. waaye li mu nekk vidéo bi ñaa ko def bu simple lool comme ñaa ko jox sunu sécurité exemple. donc ko jox mot de passe bi dëgër nga ko war a jox. fii mu wax la tànnal ndax dalay jox benn ñu ngi koy tuddee sax benn clé de secours comme ni nga koy gisee fii nii nga xamante ne boo demoon ba fàtte mot de passe bi da nga ko mën a utiliser pour récupérer ko. wala ndax soxla woo clé bi bu dee soxla woo clé yooyu noonu leer na la doo ko fàtte mën ngaa utiliser bi. bu dee da nga koy soxla nga def oui def créer pour mu jox la clé bi. da ngay gis ne day jël benn day jékki-jékki xalaat ay texte yu bëri rek sànni la lii moo nekk clé bi. mën nga koo copier denc ko feneen moo xam ci clé la wala nga imprimer ko comme texte wala lu mel noonu ak lu mën a doon daal. lii mooy clé bi boo ko ñàkk mot de passe bi mooy données yi doo ci mën a amati accès. boo ko defee imprimer nga imprimer ko fi nga koy imprimer wala nga copier ko fi nga koy copier ba pare nga def suivant. dama la koy wan rek man soxlawuma ko moo tax li may def suivant automatique. nga def livrer fii nii mu ne la sa coffre bi mën nga koo tijji mot de passe bi dugal ko sunu sécurité nga tijji ko. ok nga gis ne buñ demaatoon buñ dëppoon
dem sa PC ngay gis ne bu ñu demee Google Drive mon Drive li ma créé woon dossier bi moo ngi ni suñu sécurité tur bi ma ko joxoon bi may créé coffre bi moo nekk ni nga gis ne dossier yi nii da koy wàcc automatique yi bul ci supprimer benn bii rek muy important amuñ ci bind ak yu mel noonu ndax yii nii moom moo koy may yow saa soo su bëggee amaat accès nga amaat ci accès doo ko supprimer noonu nga koy bàyyi dossier bii nii duñ ci denc rek lu mu chiffre fii la koy denc nga gis ne nii lay mel dara nekk fi 2 yi rek a fi nekk nañ dem suñu Google Drive nga xool ngay gis ne suñu sécurité bi ñëw na dossier bi ñu créé coffre bi moo nekk ni gis nga yii nii moom la wax bul ko supprimer dara doo si mën a lire dara nga xam ne nii lay doxee suñ bëggoon a denc ci biir dara nan la ñuy def da ngay def afficher les lectures mu jox la benn lecture fii loo soxla rek suñ koy denc mu dem Google Drive automatique ñu chiffrer ko moo xam Google Drive la moo xam Dropbox moo xam Nextcloud wala beneen bu mën a doon nga xam ne bu ma demaatoon ci image bi nga xamante ne moom laa jële woon pictures copier ko copier naa image ba pare naa def afficher la lecture coller ko fii laa koy coller léegi coller naa ko image bi moo nekk nii ndax man dinaa ko mën a lire sama machine waaw danaa ko mën a lire lu tax nga mën koo lire ndax dingaa tijji coffre bi denc ko ci te coffre bi fi mu toll nii tëjewul su ma ko fi def bu ma ko tëjee waaw du koy forcer bu ma ko tëjee fi mu toll nii yow doo ci mën a amati accès maanaam doo ko mën a liirati nga xam ne loolu laa doon wax damay def dévorer pour tijji ko dugal ko mot de passe bi nga xam ne man toujours su ma ko soxlaa fii laa koy awee afficher la lecture laay dugg gisaat image bi bu ñu demee suñu Google Drive ba bu ñu demee ci mon Drive suñu demee ci suñu sécurité bu ñu si demaatee da ngay gis ne yii duñ ko laal dañ dugg ci dossier bi bu ñu ubbee programme bi da ngay gis ne 3 yi rek ngay gis yoo xam ne mënoo koo lire mënoo ci def dara fi mu toll nii ndax danoo dool image moo tax mu mat 3 imaginal buñ créé woon benn dossier wala ñu am fichier boo xam ne ay mot de passe ci nekk wala yu demee noonu mën nañu comme ñu def nouveau créer benn fichier texte tudde ko comme email pour yoo xamante ne samay email rek laa ci denc su ma ko ubbee ngay gis ne créé na ma fii beneen bu bees mënuma ko lire waaye comme na sunu security base proton denc samay email yëpp su ma demee ci Google Drive bi tamit noonu lay def bu ma copier woon dara wala ma sos fii leneen lu bees lu mel ne benn fichier Excel tudde ko comme lu mel ne facture bu ñu xaaree tuuti ak lu ñu si mën a denc dina créer fii beneen bu bees da koy synchroniser nga gis synchroniser ko créer beneen bu bees keneen ci mën a am accès yow rek yaa ci mën a am accès nga xam ne noonu lay doxee soo si paree mën nga koo utiliser mën nga tëj disque bi mu jeex comme ça disque lay doon rek coffre la jeex na keneen ci mën a am accès moo xam bu la neexee sax mën naa bañ a nekk ay Google Drive ak yu demee noonu mën nga koo yemale sa machine bu dee da nga am ay image yoo bëgg a denc wala yenn yoo bëgg a denc keneen bañ ci am accès mën nga koo utiliser bu ma demee nag ba beneen bis comme am beneen machine bu bees wala lu mel noonu bëgg a wàccee wala bëgg a lire yenn fichiers yi nan laay def naa def retirer pour kii bi dem supprimer coffre bi damay def ajouter volume bi
def ouvrir mu ne la boo duggee Vault bi ngay denc moom ngay choisir pour mën a lire affaire yi. choisir dem Google Drive mon Drive suñu sécurité ngay gis ne Vault bi moo nekk nii Vault bu ma ko cliquer automatique moom day mën a xamaat yëpp luñ chiffre woon loolu lay utiliser ak sa mot de passe te jëlaat la nga gisaat say fichier comme déverrouiller mun na la dugalal mot de passe bi nga xam ne moom nga dugaloon ngay créer coffre bi ma dugal ko su ma defee nii def ok li affaire bi moo nekk nii moo ngi nii affiché lecture bi nga xamante ne nii nga mën a chiffrer say données keneen du ci mën a am accès lépp loo bëgg a denc léegi ci cloud bi mën nga koo denc ak xel mu dal saa soo bëggee spray mën nga def verrouiller bu la neexee am nga fi yenn option yoo xam ne mën nga ko tànn comme cryptomonnaie bi saa su machine bi tàkk mu kii ko mu démarrer ko wala mu démarrer ko ak mode caché protection données jaay xool comme ndax mu koy mu bu dee nga bëgg saa soo génne programme bi mu verrouiller disque bi mën nga koo def coffre bi interface mën ngaa tànn xool nu mu la neexee affaire yi mise à jour yu demee noonu kon lii mooy programme bi mën nga ko utiliser ci sa Linux ci sa Mac même interface bi la simple na bu dee iOS wala Android mën nga koo jënd boo ko jëndee jox la benn licence boo xam ne même yoon yu koy utiliser moo xaman lépp loo bëgg denc fi mu toll nii da nga ko mën a denc rawatina boo yoree yenn cloud yoo xam ne yaa ko defaral sa bopp mu nekk programme boo xam ne bu am njëriñ la utiliser ko cloud wala nga utiliser ko ak sa machine du ci yàq dara te dina la dencal li nga bëgg a denc keneen du ci am accès fexe rek ba mot de passe bi doo ko ñàkk te mu nekk mot de passe bu dëgër boo xam ne keneen du ko xalaat. lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku si yéen ngeen abonné suñu seen YouTube bi ñu partager vidéo yi ndax ñeneen njëriñu si bu dee da nga koo téye nii rek ñeneen ñu ci jëriñ ba partager ko boo amee benn question wala nga am benn vidéo boo xam ne bëgg nga ñu def ko si commentaire yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.